secret bi képp ku koy def nga sellal ko saxal ko comme ni ñu leen koy diggalee ci vidéo bi inshallah yàlla sunu borom dana ubbi say buntu wërsëg di nga dund te doo aju ci kenn say aajo dina faju ci baatin ak ci zahir inshallah. a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokk julli jàng mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci seen mbokk yi. tey nag dañ leen andil secret bu am solo lool sax secret bu yéeme secret boo xam ne pour képp ko xam ne dangaa bëgg a ubbeeku dangaa bëgg am wërsëg bëgg say lépp di dox yaa xam sa bërëbu liggéeykaay ak lu munti doon rek secret bi boo ko defee comme ni ñu leen koy diggalee inshallah yàlla suñu borom dana leen xëppee xéewal yu kawe seen jot inshallah. mbokk yi laata ñuy tàmbali waxtaan bi ñoo ngi leen di ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla fay. di leen fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj yu leen yitte lool da ngeen ko bind ci commentaire yi dinañ leen tontu. boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage yoo gen da ngeen ko bind ci commentaire aussi nañ leen tontu inshallah. te bu leen fàtte aimer vidéo bi partage ko daa am solo lool sax moo ñu may doole te moo yaatal kër gi. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def sellal ko saxal ko inshallah di nga gis ay coppite yu am solo inshallah sa dund. secret bi nag ñu ngi ko jëlee ci tur yàlla bi di Ar-Rafihu nag ñu signifie celui qui est élevé maanaam ku kawe ki te xam ngeen ku kawe ki du kenn ku dul yàlla. tur bu am solo lool sax la moo tax ñu jukki leen benn rek ci ay njëriñam ku koy def inshallah say lépp dina kawe. secret bi nag mbokk yi da ngay jàng Fatiha benn yoon jàng astaghfirullah 70 fois jàng salatu ala nabi 3 fois jàng yaa rafiixu 100 fois nga daal ñaan sa soxla boo ñaanee sa soxla nga tëjee ko ak 11 salatul Fatiha nga tëjee ko ak 11 salatul Fatiha mais waaye nag da nga koy def ci diggante 4h du matin jëm 6h du matin ñu baamtuwaat ko da nga koy def ci diggante 4h du matin jëm 6h du matin pendant 30 jours successifs maanaam fanweeri fan yoo xam ne da nga koy enchaîner doo ko tëwal. ñu baamtuwaat ko da ngay jàng Fatiha benn yoon jàng astaghfirullah 70 fois jàng salatu ala nabi 3 fois jàng yaa rafiixu 100 fois nga daal ñaan sa soxla loo bëgg yëpp boo da nga bëgg alal da nga bëgg am liggéey bu baax ak lu muti doon rek ñaanal sa soxla boo pare nga tëjee ko ak 11 salatul Fatiha waaye da nga koy def ci diggante 4h du matin jëm 6h inshallah pendant 30 jours successifs maanaam diggante ci diiru fanweeru fan yoo xam ne danga doo ko tëbal da nga koy enchaîner. boo ko defee inshallah yàlla sunu borom dina ubbi say buntu wërsëg di nga dund te doo aju ci kenn say aajo dina faju ci baatin ak ci zahir inshallah di nga am sutura àddina ak sutura àllaaxira. mbokk yi fii leen yem ak yéen ba beneen vidéo inshallah ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di leen di yëgal rek ni kontaan nañu lool sax ndax gis nañ yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax yéen a ngi abonné ci chaîne bi te aussi yéen a ngi partage aussi suñuy vidéo moo tax di leen ñaanal gudd fan ak wér ak ay xéewal yu yaatoo yaatu inshallah. di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee laaj yu leen yitte lool na ngeen ko bind ci commentaire yi dinañ leen tontu. boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage yooyu yéen na ngeen ko bind aussi ci commentaire dinañ leen tontu inshallah. te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi amee vidéo bi partage ko daa am solo lool sax moo yaatal kër gi te moo ñi may doole yàlla leen yàlla fay.